mbokki jullit yi gannaaw bu nu sante sunu boroom subhanahu wa taala julli ci yonentam ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi bal xaq ñëpp tey balu xaq ñëpp yal na nu yàlla boole jéggal tomb bi ñuy fàttalante xew-xewub jamono la bopp jamono du ko weesu senn saa muy denc soxna walla boog jigéen dem kër loolu lu mën a xew de ànd ak moom di dox moo tax jaadu na ci ab jullit léeg-léeg mu nafaraat ko ki nga xam ne dugg na ci ba noppi mu xam lim dugg lum doon ki nga xam ne dugg gu ci it te ñaan yàlla lam bëgg su ko amee dugg ca ëllëg mu xam tuuti ca bis bu agsee ci moom nam ca war a def ndax kat suñu boroom mi ngi ko boole ci yim wàcce ci kaw suuf te waroom xel yi war di ci xalaat saa su nekk am na fu muy wax ne inna fi xalqi samawati wal ardi wa ixtilaafi leyli wannahaari la ayatin li ulil albaab bind gi mu bind asamaan ak suuf ak guddi dem bëccëg di ko wuutu nee na doy na kawteef gu nit war a xalaat rawati nag boroomam xel waaye bokk na ci ay kawteef yi mu wax it ne nit war na koy seetlu di ca xalaat boroomam muy mbirum denc soxna wa min ayatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwajan li taskunu ilayha wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma inna fi dalika la ayatin li qawmin yatafakkarun ñëwut nag ci alquran ngeen bokk dëkk rek wala léeg-léeg ngeen gise waaye lam ca wax mooy kenn ku ci nekk bu tàngee ba tàng sa moroomam dalal ko giifal ko wàcce ko su lu baax dëgg mbalisee ci moom ñëpp wax mu të ñu ne nañ bàyyi ba soxnaam ñëw wala ba borom këram ñëw boobu li jaadu mooy kenn ku nekk war naa mën ci moroomam loo xam ne kenn mënu ko ci keneen ki te loola nag suñu borom nee na bu amee bu mu leen jaaxal su ngeen gisee koo xam ne kii ku mën a wax mën naa bañ ba mu des soxnaam bu mu leen jaaxal ndax huwa allazi jaala baynahuma mawaddatan wa rahma nas ba la ca nekk wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma kon li muy tegtale mooy denc soxna ku ko man lu ko mat la ndax ngàddu guro woo gis war na amu duppiit nga gis ko wala nga bañ ko gis wala nga xàmmee ko ci guro gi wala nga bañ ko ca xàmmee waaye ngàdd woo gis am na aw duppiit min kulli shay'in xalaqna zawjayn loolu nag moo tax ashariatul islamiya ci njàngaleem mu leer mu nite ne kenn ku ci nekk saa bu demee ba am xelam daj moroomam doomu aadamam mu jigéen na dem wuti soxna te bañ kum taseel ci mbedd mi rek jàpp ci loxoom lu ma ta bàyyi xel la charia al islamiyya yi it ba mu joxoñ boobu wane na ba noppi ñaax ku ne bëgg na ko ñu fexe ba mu jàppandi ci moom lool jàppandalal ko ba am xelam mën a dal ci ne na mu ko doon dégg kat ak ni mu ko gisa du benn moo tax suñu borom di wax ci alquran ne amul kenn koo xam ne dañ naan wër sa am soxna moo xam mooy ku mën dara wala ku mënut dara amul kenn ku ñuy xool ba ne kii itam kenn soxlawu ko warta dem kër moo xam muy doomi borom barke wala doomi koo xam ne kii loxoom daa jot gannaawam wa ankihu al ayama minkum wassalihina min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqara yughnihim allahu min fadlih waaye bu ñu demee ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci fekk mu ne yéen ndaw ñi ku ci mën a denc soxna na ko def ya ma'shara shabab man istataa minkum albaata falyatazawwaj
fa yatazawaj nag jubluwaay ba dëgg te nit di ko ca sabablu mooy am ak njaboot goo xam ne danañ xam ñiñ bokkal bokk gu jege ñi ca des it ñu xam la leen boole doonte du bokk gu jege guñ mën a tudd loolu ci dañ ki soxna lay jaare xam ne kii bàyyi taxam la moog bàyyee ma bokk wala ci ay bàyyi lañ bokk kii yaayam la bokkal ci ndey wala ci baay wala ay bàjjanam su ci jógee nag soo ko tàmbalee xam kenn ku nekk la muy bokk moom koñ bala wala quartier bala wala dëkk bala wala réew ma la wala sax ñu bokk adduna bi yooyu ñaari tànk di dox di wax loolu nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne ci moom la jaare jàngale na ana nu ñu koy wute ñu tënk ko ci lu gàtt ba ca jiitu mooy fas ca yéene jaamu yàlla fas yéene mu doon sange su lay sange soo xam ne loo mën a taseelati ak loo mën a gisati ak koo mën a gisati du luqi sa bët bu ci am solo la moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla ne ko woon qul lil muminina yaghuddu min absarihim ku ci xas ba am soxna bu dee góor nay sëgg léeg-léeg ku ca xas am boroom kër nay gëmmu te bañ a génn sax wa qul lil muminati yaxdunna min absarihin wa qarna fi buyutikun muy benn jaamu ca yàlla ñaareel ba mooy fexe ba bu fi jóge mu bàyyi fi ñu ngi koy xoole ay sëtëki sëtër ci la ca dolli ko mooy tànn ab nawle koo xam ne kii benn war ngeen a ànd waaye it man ngeen a ànd su fekkee koo war a àndal wër nga wër fu mu dugg ñu dàq ko nga dem seeti ku mën a àndal kenn ñu mën a àndal nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy jàngalekat bu mag bi nee na jigéen bu góor ñëwee di ko bëgg soxna wax na góor gën a muy mel waaye bu dee jigéen koo xam ne dañuy góor goo xam ne day dem di bëgg soxna it wax na ko yëpp na mu koy tànne bu dee góor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jigéen gi tànn ab jullit ba noppi am diine la ca dolli ko mooy rafet jikko ngeen kooku moom fu ngeen ko gisee gannaaw ay jullit ngeen da ngeen mën a ànd su fekkee la ne fa moom moo ne fa yow la fa laa ne la fa la raaf ida ataakum man tardawna diinahu wa xuluqahu fa zawwijuuhu waaye balaa waajee dem bañ di ko tànn ba xam am na diine wala amu ko moom it nee nañ ko demal seeti jigéen ñi ñeent ñi ci kenn ci ñoom bu lépp mu ne daja baax na su munta daje boo ci amee benn na doon bañ doon xool ci yow muy ko am diine tunkaxu lmaratu li arbain li maaliha wa li xisabiha wa li jamaliha wa li diiniha demal xool ba xam laajteel ba xam lu muy liggéeyee ba xam am na alalam déet di sa fan jigéen am na ñoo xam loolu la ñuy wër jigéen ji yor ñu ne wattaaral jigéen ji yor leen am na ñoo xam dañ naan doomi kan ak kan la ñu ne ko doomi diwa am na ci ñooy dañ naan ku ko xoolaat ko waaye am na ci ñoo xam dañ naan moom day foo ko fekk ma nga ak téereb alxuraanam foo ko fekk it ma nga muuru foo ko fekk bu waxtu jotee moom yaay wax waaye waxatut ak yow ñeene su boobaa tànnal kooka mooy koo xam ne day mel na nga yor jiwu baax a baax a baax a baax dem ci suuf su bes peq mu taw ba tooy xepp soo jiyee bàyyee ko yàlla mën na ko saxal gàncax gu barkeel waaye nag ku ne xam na ne bu ëpp say as xase ba am caaxaan jeex na faw ñagg-ñagg xool kenn ku nekk mën na ko am ci moroomam ndax kenn ku ci nekk day doon mukallaf soog a tàmbali dëkk su boobaa dana am ci moom loo dul xam ndax bokk yi fàttali lañ ba tàyyi ne kuy ngoro ji mën naa bañ a xam
jikko dëgg-dëgg su fekkee am nañ ci moom yaakaar ndax du fa gis lu mu wut a gis du fa dégg lu mu wut a dégg du fa lekk lu mu bëggut a lekk moom it mu yàq bopp yi ñu muy ngoro ci ñoom lu mu bañ gone gu ko laal bu ko gone dëgmal see ak lu mu takk mu fab ko teg ci kawam suñ ko nee sa yére yi mu ne ku nekkat bàyyi nga gone sa kër di yàq bopp ñooña di leen jox kóolute gu mat sëkk waaye ñi ñu fekk si it suñu amee ci moom yaakaar te xamaguñ ko it foofu la ñuy dugg buntu boobu la ñuy ubbi buntu bi fas nañu yéene fii ba muy dem du fi gis lu ko naqar dañuy toppale lépp du ko fi dégg duñ ko fi wax loolu nag su amee ba pas-pas am nañ xam ne ëllëg la jëm du ay caaxaan ëllëg la jëm alquran wax na ko am na fu ñuy waxe ci suratu raad ci xisb bi ñuy wax afaman yaalam wax na ba tudd jannatu adnin yadxulunaha wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa durriyatihim walmalaikatu yadxuluuna alayhim min kulli babin salaamun alaykum bima sabartum fa ni'ma uqba daar kon bu fekkee muñalante ga ñu muñalante ëllëg ki si biir yàlla daf koy limale ci buñ bokkee dem aljanna ñoom ñaar mu ne leen kat fii ngeen ñëw kat jaamu yàlla gu ngeen bokkoon di ko def ndax tànnoon nga borom kër bu am diine kii tànn soxna su am diine waaye nag la ko rax ba tax ko mel ni mel mooy muñ bi ngeen daan muñalante kenn ku nekk di muñal sa moroom la ko metti ca moom moo tax su jamono doxee ba ñu rax nu nga nu rax bokk yi ab sëy bu jëkkoon bokki ku góor ki da cay bokk ci góor ak jigéen bokki ku jigéen ka bokk ca ci góor ak jigéen ñu naan la kii mooy sa borom kër bu jigéen ñu di ko wax njëkke nga xam ne mooy bokki ku góor ki ci wàlluk jigéen mu di leen sédd ay cër lépp di rafet bu dee ki nga xam ne daa ñëw fekkee si it daal di mel ne ku nekk ak ndeyam ak baayam goroom bi mu jàppe ko ni baayam bu jigéen bi mu jàppe ko ni ndeyam ay seeni doom mu jàppe leen ni ay magam wala ay rakam dañ ko daan tànn ay nawle ak ki melokaan benn jafe-jafe amutoon kër yëpp ci jàmm bari na sax ku ñëw ci ak ceet tey jigéen ne fi ba ngan gi ruus mu dem kenn ku jóge ci kër gi dem tàppiwaat ko jëli ko indiwaat ko ci kër gi am na ba tey boobu nag bokk yi raxaguñ nu waaye duñ ñu raxee mooy kii lay génnal léegi da ngeen a tase donc jàpp ci loxoom mu yolomal ko ngeen ànd yi dem fu leen soob ba mu yàgg kenn ci ñoom gis intérêt ci moroomam ne dama bëgg ñu may ma am na ñu ñuy may ñoo xam ne kenn ñëwalu leen dañuy dem ci yéen dëkkër rek seet fa ay mag yu ñeme yàlla yoo xam ne ñu mutuñ kilifa ci ki ñuy mayee wala ki ñuy may ñu doxi ko ñu may leen mu jeex loolu nag mooy ñaar ñoo xam dañu te seen i bokk loo ca fekk nag bay ba nga bàyyi ko ca dañ daan wax dama bëgg ñu la demal ci diw wala demal ci diw wala demal ci diw waaye léegi ñoo dañ daan génn dong dooni ko moom mu ne ki fi masoon a nekk lii wala laa kepp xamuñ fi mu jóge bi muy ñëw bi mu fi jógee tam dem liggéey feneen xamuñu fi muy liggéey foofu ak lu mu fi wuti rax bi mooy madame diw moom ci diw dong lay yem bu ko romb seen néeg lu ca mën a am dañ faa nar a rayante waaye boolewuñ ca kenn te alxuraan li ma jëkk a wax nii léegi ne ab sëy ñu bari da ci daa bokk ci bokk yi jàngale nu ñu koy defee nu muy demee nee na yéen ñi bu fekkee seen bokk ñoo dox sëy bi ba mu am saa su ngeen demee ba gisuloon li ngeen xam nekk ku ne dem ci kilifa ga ko maye woon kii dem ci ka ko mayoon ñu daje waxtaan bu ñaari njaboot ya dajee ba waxtaan woo leen ci seen diggante yéen ñaar ngeen siq wa in xiftum shiqaaqa baynihima fab'asu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yurida islaahan
yuwaffiqillahu baynahuma su ngeen demee yéen ñaar ñii nga xam ne kii dañ koo tànn ci diine ku góor ki kii tànn ko ci jigéen ci diine ku ci gis lu mu xamul na dem ca ka ko mayewul bu dee jigéen kii dem ca ka ko mayewul bu dee góor ñaari njaboot ya daje defaree diggante bi waaye bokk yi léegi dañ naan dëkkuwaay boo xam ne ñu teg soxnaam képp ñoo fay dëkk dañ koy tabaxaale ci tabax yu yees yi ndi soxnaam képp suñ ko mayee ba ngoon jot mu ànd ak moom dem li ma lewuñ ci sax bis bu njaboot amee fu mu fay dugg li ma lewuñ ko ci de ñoom ñaar donc moo tax lu mën a xew ci ñoom ñaar it bay boo ñu wéete ko ndax boolewuñ ci kenn benn amu ci kenn koo xam ne tànn nañ ko tànnin wala islam waxoon nañ ko tànn ndax bi ñu ko tànn seen xel léeg-léeg mu dem ci alquran ak bu ëllëgee lii ak laa waaye ñeneen dañoo daje donc ku nekk ci ay bokkam loo ca fekk nag bay boo nga jël rax boobu nag feneen lañ ko jëlee foofee ñu ko jëlee dem nañ ba xam ne juum nañ ci seen nos ba ndax nit mënut a ñor ñaar dong ci adduna amutoo ndey amutoo baay amutoo bàjjan amutoo nijaay amutoo kenn yaag diw dong saa bu diw meree mën na laa rey ci biirum nit te bu ko reyee it bay ba mu xam ne lam ñor la rek la moom lay góob waaye waa ji it su ko koo reyee itam na jàpp ci yàlla xam ne loolu la moo ko góoboon ndax ci ñun yëg-yëg bi ñu am ci ak bokk ñeneen amuñu ko nit dana la def loo xam ne lu metti la lu jar jóg nga xam kam doon nga ne ah rus naa ko jomb naa ko ndax diw yëg-yëg boobu bokk yi amatut fu bari ci adduna bi ñun rek ñoo ko dese waaye ku ko ci xotti it gis ko koo xam ne danaa la da ngay tàggoog sa ndey wala sëy bi du am nga nangu da ngay bàyyee sa bàyyi wala sëy bi du am nga nangu wala moom nii di jigéen mu topp waa ji ne may lay ma ñu ne ko duñ la may ndaw sax sax ànd ak moom luñ ci fekk nañ ko gar nag ñoo ko góob ñoo ko bayoon ñoo koy góob ñoo koy gar loolu nag andi na itam ba tey njaboot gu ca saaroo ndax kenn ku nekk su tàggoo ak kam yoroon wutaat keneen kooku wutaat keneen njaboot ga amoon fee ku leen di yor kan moo leen di yor xaar yi leen ci bàyyi ci loxo yàlla mi nga xam ne ci loxoom du saaw waaye lim gën a jur mooy lambute onu sa lamb am na ñooñ bi nga xasee ba dégg na diw a ko yoroon noppi nañ ca lamb na ndax xam ni diw nam mën a muñe wala diw nam tànge day dal ñaar ñëpp nam mën a muñe nam tànge mën naa dal ku nekk góor mën naa tàng jigéen mën naa tàng jigéen mën naa mën a muñ góor mën naa mën a muñ waaye lambute gu bare gi loolu calax am na si ñoom sax dañoo nanguwut sax far amati kenn ñi naan góor ñi naan dutul am soxna jigéen ñi naan dutul am borom kër musiba tàmbali nag ci lu ñuy wéy yàlla rek ko xam yàlla noonu ci yàlla musal moo tax faw jullit yi delluwaat ci njàngam yonent bi njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu jëlee ci alquran kuy denc na denc ab nawleem tànn ko biñ ko tànn ci ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ñu tànn ko na lim na ñeent waaye ka ko ca gën a amal solo koo xam ne ëllëg si biir mooy amu jiwuwaat mooy ku am diine diine lislaam ragal yàlla su taseeg borom kër boo xam ne borom diine lañ ko tànn moom tam te ragal yàlla su boobaa jàmm rek ay am su tàggoo mënta ñàkk it jàppante du ci mën a am jàppante téere baat du am ak toppante ci àttewukaay yi waaye la ca ma di ko jeexale mooy am na ci réew mi ñooñ dañuy laaj waa ji lu muy liggéeyee ñu wax ba mu doy leen ñu saga nangu bu jëkkoon daa leen laaj ba xam kii bëgg si doomi diw ji fu muy dem ñu ne xanaa Abidjan bu yàggoon ñu ne kooku de am na jom
fu muy dem Afrique centrale Gabon ñu ne am na jom ba mu yàgg feneen ubbi fu muy dem ñu ne bara sàngam ba mu yàgg ñu naan ndax am na kayitam déet di mën a dem ak a dikk loolu du nattukaay loolu du ay nattukaay yu lislaam jàngale nañuy fexe ba jaamu yàlla guñ mën a def ñu xam fa ko lislaam teglu fañ fa teglu suñuy tànk te bañ a xool la ñu si gën a ñor wala fa ci suñu intérêt nekk kese muy jur yu bari yi ngay dégg dem na ba yàgg mënatu ko muñ rey na boppam moo xam ni góor lu jigéen dem na ba yàgg mu sàkkal na pexe ay doomam loolu nag bokk yi dañ ñoo rax ña nga xam ne amuñu mag amuñu rakk amuñu nijaay amuñu bàjjan amuñu bàyyi tax fa ñoom lañ ko doon dégg waaye ku jaar seen yoon wa it teseeg la ñuy dajal rek yal nañu yàlla saxal ci njub te wan yoon muy dëgg-dëgg yoon te musul seytaane nekk fakkam yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin